salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Abdoulaye moom dem na te dara du ko tax a dellu si. Ndeyam ñàkk na, ñàkkoon na baayam, ñàkk na benn doomam bu góor boobu nga xam ne moom mënoon naa doon ku muy xoolee borom këram di ko xoolee doomam, xale yi di ko xoolee seen mag, di ko xoolee seen baay. Yaakaar tas na te xaalis du ko dellu si, dara du ko dellu si. lan moo xew? état ndax nit la? ndax Senghor mooy état? déedéet. ndax Abdou Diouf la woon? ndax Macky Sall la? ndax Abdoulaye Wade la? ndax Diomaye la? déedéet. dañuy wax ne les hommes passent, les institutions demeurent. bu yàggul dara ñi nga xam ne ñoo yor réew mi dañoo féete woon ci kujje gi, am lu xew ñuy jàppante ak état. waxtu woowu dañu waxoon ni ñoom Macky Sall la ñuy xeexal. juróom-ñett fukki bakkan ak lu topp daanu ci. ñoom ñu ne Macky Sall moo leen rey. Macky Sall dem na bàyyi fi amnistie, bàyyi fi procédure yoo xam ne yoon moo ko yor di ko doxal. ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kujje gi te li faatu ci mbooloo mi ñu tuddee ko ay martyr, ñoom ñoo wuutu ñi daan wax ni force restera à la loi, état du reculer. état nag dafa am lu mu bàkkee boppam, mooy nee na moom képp moo yor sañ-sañu jëfandikoo fitna boo xam ni da koy yoonal, mooy li ñuy wax le monopole de la violence légale. état lépp lu muy def du ci dëgg ya la koy teg, du ci yoon la koy teg, ndax léeg-léeg kenn du xam kiy def lii lu tax mu di ko def. mës naa leen fi nettali histoire Henri de Plantagenet ak archevêque Canterbury muy Thomas Becket. mbir mi compliqué na fi mu toll nii. Abdoulaye kan moo ko rey? est-ce que dañuy wax ne Diomaye la walla état la? ndax bu dee état kon état moo reyoon ñi jiitu. bu dee Diomaye la, Macky Sall moo reyoon ñi jiitu. Macky moom dem na, Diomaye moo fi ne. su dee état la, nan lañu koy lijjantee? ndax état moom day àtte boppam, génnee ay preuve yuy wane ne ñi fi jot a jaar ñépp depuis Senghor ñu rey leen ci ay bavure policière ak i marche événement 16 février yi amoon 93 ak lu fi jot a jaar, ñooñu état moo leen rey walla ñi ko doon incarné ci moment boobu ñoo leen rey. lu compliqué la parce que benn moment boo xoolee ñi gën a nuru état bi ñuy communiquer ñoom rekk ñoo fa wax lu nit mën a dégg, muy général bi nga xam ne moo yor armée bi. mais ñi xamul état dëgg-dëgg xamuñu li ñuy wax deep state walla état profond. jàpp ne Amérique réclame am na fépp. xale yi bi police ak gendarmerie di fa dugg, ñoom dañu xiif, ku xiif du xeex. dañu xiif lañu wax. dañ ne dañoo xiif, xeexuñu. lu déclenché xeex bi ak lu tax ñu rey fa benn nit, loolu moo jaral lijjanti. te ku ko lijjanti lëj. léegi nag bu fekkee yow da ngay incarner continuité nga rey, est-ce que di nga mën a gestu démb ka ko doon incarner ne ko yaara yoon? guuta ubbeeku na
ñu dugg ci te yoon dootul am, ndax bu waree am du yomb. mooy régime bu ne boo waree def yoon day fekk doo defa gum benn bavure, waaye benn bakkan bu rotee ci sa régime pour nga lijjanti li weesu lu jafe lay doon. te mbiru état bu amee dafa war a am communication boo xam ne bu officiel la, boo xam ne ñiy incarner état képp ñoo ko mën. du ay influenceur, du ay manipulateur, du ay nit yu far, déedéet. loolu day yàq lu bari et day dugal ñu bari, et surtout sax du doon des hommes politiques, parce que am na post yu ñu bind ci Facebook, ñi ko bind li ñu wax bu dee loolu dëgg la ci ñoom, ñooñu il réclame la tête du ministre de l'Intérieur. Il réclame beaucoup d'autres têtes te du seen cër du seen wàll, mais ñàkk xam état moo tax ñu koy def. moo tax mbokk yi dee leen demee xel ci lu mën a doon, dee leen wattandiku seen bopp ci lu mën a doon. bakkan dafa foor. bu fekkente ne ña faatu woon démb shahid lañu, Abdoulaye shahid la, ñeneen ñiy faatuwaat ay shahid lañ, ña jotoon a faatu ci ay manifestation ay shahid lañu. moytul ma waxi ku far, moytul ma waxi ku lay encourager ci fitna baaxul ci kenn, waaye rawatina ci doomi baadoola ak doomi ku néew doole. ba Sénégal de Sénégal ba léegi état rayagu fi doomu ministre, rayagu fi doomu président, rayagu fi doomu directeur, rayagu fi doomu homme d'affaires bu mag. te saa bu yoon waree dal ci kaw ñooñu ndànk lay dal ci seen kaw, da ngay jékki-jékki gisaat leen ci mbedd. moo tax xam leen seen bopp bu baax, xam ñiy wax ak yéen liñ leen di wax ni muy soppi ko saa bu ñu toogee ci barab jóge fa dem toog ci beneen barab. politicien baat bi ñuy wax fenn, baat boobu la xamul njariñam ak sansam lan la. moom fu mu toog la muy wax loolu mooy dëgg ci moom. bu fekkee dafa wuuteeg la mu waxoon démbit du jàpp ne la mu waxoon démb fenn la. ñoom seeni vérité ay vérité relative la. moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ne maanaam dawlatul baatil saatun, dawlatul xaq nag moo jafe, mooy loo xam ni ci dëgg lay tege, te loolu lu jafe la. te politiciens yii mënuñu loolu, parce que bu waree dal ci seen kaw dafay metti. nekk leen ci farata, te lii ñuy tuddee ay xeex ay révolution defarul am réew. liy defar am réew mooy nit ñi ci boppam ñoom ñépp. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. kenn ku nekk ci nit ñi fas yéene nuru nit ku bëgg sam réew baax, ci sa jëf, ci sa wax, ci sa doxin, guddi ak bëccëg, di defar, di wax luy defar, di wormaal ñi mat a wormaal, sàmm sa bopp, sàmm li ñu bokk ñun ñépp, te xam ne kenn amul intérêt mu yàqu. dëgg ak ay jafe Sénégal, yoon ak a fay jafe, avancement, démocratie, développement ak a fay jafe, ndax manipulation ak vérité relative ak i tàppale. Le deep state sénégalais vient de remporter une manche face aux hommes politiques, même s'ils sont ceux qui sont aux commandes, ceux qui semblent être aux commandes. lu garaaw moo xew Sénégal, mais nag nit ñi émotion la ñuy demee. jërëjëf.